xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mimi Touré di haut représentant du président de la république yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ndax nguuru réewu Sénégal war naa daal di nangu akub médiation pénale maanaam akub waxtaan ba juboo jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ci régime président Macky Sall te di daan luubal alalu askan wi. ci li ni mel kii di Mimi Touré ne buñ buggee ci réewu Sénégal ñi nga xam ne dañ leen di takkal ay ndombal tànk ñu bàyyi di luubal alalu askan wi faaw ñu daal di jël yoon daal di koy appliquer jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy amal ñaawteef yooyee te buñ koy appliquer nañ ko appliquer bu baax a baax seen kaw. ne bu mu am benn médiation pénale maanaam bu mu mës a daal di am ak waxtaan ba juboo jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci régime président Macky Sall daan luubal alalu askan wi ak yoonu réewu Sénégal ne lu war yoonu réewu Sénégal moom mooy mu daal di amal ay enquête ba am ay firnde jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci régime président Macky Sall te di daan luubal alalu askan wi ne mu daal di jël ñooñee daal di leen di teg loxo daal di nangu bépp alal bu ñu yore ba mu daal di tolloog li nga xam ne moom lañ yore ci preuve que ne ñoom ñoo ko daal di luubal ne bu fekkee ne lu ñu yore ci xaalis doyut loolee kon nañ daal di nangu seen bépp moomeel ba buñ deseeti dara ne yoon nañ ko appliqué bu baax a baax jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci régime président Macky Sall te di daan luubal alalu askan wi ne li ni mel buñ ko amalee fii la ñuy jaaree ba faw ci réewu Sénégal duñ fi takkalati nit akum nombal tànk kooko di xalaat di jël alal bu ñëpp daal di bokk mu koy lekk moom kese donc ne yoon dafa war a daal di joxe exemple ci ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu daan luubal alalu askan wi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.